amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. émission bañ doon amal nag ca Senenews TV chroniqueur bi di Ahmadou Matar Kanté àdduna wax ci karange gi nga xam ni rek ñu ngi koy daal di fësal ak ñi ànd ak leader bu Pastef Ousmane Sonko rawatina nag ñi nga xam ne ay agent GIGN lañu mu ni nag loolee bu fekkee am na warul nag ndaxte Ousmane Sonko mi nag jamono ji na muy doxalee mooy leader bu parti Pastef kon nekkul rek élément nu jëwriñ posture boobee kon da ko tegee nale ba campagne bi daal di jeex tax na mu ni ñi nga xam ni ñooy candidat yi kon lañu am rek loolee la Ousmane Sonko war a am ndax jamono ji kon candidat la tax na mu àddu sax kon ci lu nu mel ni bu fekkee loolee dëgg la kon ni waa GIGN dañu ànd ak moom war nañu génn nag wax ci mbir mi daal di setal seen der ndax fi mu nekk ni ñoo ngi xamle ni kon ñoom nag dañoo ànd ak ñi nga xam ni rek waa GIGN lañu te loolee dafa warul benn yoon moom nag Imam Kandé moo yëkkati kàddu yi ginnaaw googee nag nga xam ni mu ni kon Ousmane Sonko dafa woote jub ak jubal ak jubbanti kon li nu mel war na cee wax rek ba ñëpp xam ndax loolee moo am waaw wala déet.